ñaan di ceek Alaaji Ahmed Aidara. bismillah gouvernement Sénégal bi day ak dal xel tribune yéene kaa ne tere yi nga xam ne nag maanaam tere woon nañ ko ci wàllu transport bi day dem ak dikk waaw juróom benn weeru yàllaa ngi ni la daal dina koy teggi de maa la wax loolu léegi nag ñi nga xam ne maanaam ñoom ñooy dawal oto yi day bu leen neexee na duy oto yi ba mu fees dal waay Samba xela ngay dal maa la wax loolee day ma ne la place yoo am kon ca biir oto ba bu la neexee nga tekkee ay nit daa la wax buur kay lenn la santaane waat maanaam solo masque gi la par force la de dëgg la bés fabri ne waaye gis nga nag wàllum dem ngeeg dikk googe ñi nga xam ne maanaam ñoom ñooy wut oto waaw dañuy sonn lool maa la ko de la sabab lu ni mel day mooy ñàkk oto daal doom bu góor la léegi ak yoon yi nga xam ne maanaam moom la oto di jaar ni la wiiri waaw oto ci boppam la nit dul gis te lay indi lii lépp wàllum corona gi la laa la wax Dakar Times de wàllum corona googe suñu wàllum koom-koom gi waaw def na ci musiba de dëgg la box fabri ne ko may ma yeggali dama ne la wàllu dem ngeeg dikk googe di mbirum transport bi waaw solu masque yi de neex na xarit la laa la wax waaye taximaan yi léegi bu leen neexee kon sol ba muy ñeent way Samba ca yàlla enquête yéene kaa ne Veolia ak Suez waaw ña ngay rayante de ndox ma yëngu na maa la ko wax Veolia ci boppam kon moo bëgg a teg tànk nag lii di Suez ca diwaanu France ke le liggéeykat ya day ña ngay waajal xeex ba nag laa la wax dëgg la yéene kaay gi ne moo taxit ëllëgu seen o guddi gu bët setagul la de maar day taali maa la ko wax tey jamono jooje askan waa ngi ci biir ndox mi ba léegi ni la inondation yi professeur Serigne Khadim Rassoul Thiam ci sursa waaw nee na man day li may naxarlu mooy lan moo tax ba président Sénégal bi la di Macky Sall mi mënta gindi Sénégalais ci 750 milliards atuuti kay waaw yi nga xam ne nag maanaam moom la dugal ci plan décennal lutte contre les inondations Macky Sall mënta gindi nit ñi ci xaalis boobee fan la ne looloo jara wax de terminé yéene kaay ne waaye dama ne la ñi nga xam ne ñoom ñoo loru ci wàllum inondation yi di sinistré yi waaw daal dinañuy geddi nag solution bi nga xam ne saafara bi gouvernement bi indi woon waaw même bu dee ñi nga xam ne sax ñoo dee bareeguñu day waaw gis nga ca Kër Massar ge ay téeméeri njaboot yoo xam ne day la ñuy dund fi mu nekk nii miti na dorop sax laa la wax lool ñu ci baree bari ci ñoom tamit ñàkk nañ lu baree bari lépp sax la ñàkk te jàpp nañ ne tam lii tam bu dee ndogalu yàlla la nangu nañ ko de waaye ñu baree bari ci ñoom ña nga ca biir ndox ma laa la wax ay la te la ñuy naqarlu tamit day mooy wàllum assainissement te luy njëg nag waaw on a say njàkk terminé yéene kaa ne bu dee ca diwaanu Kër Massar ge askan wa nga xam ne kon nañoo lànk ne saafara di solution bi nga xam ne moom la gouvernement bi indi d'accord uñ ca waaw nee nañ parce que condition yi ci boppam ñoo dajewul nañ waxante dëgg Mamadou Sagna nee na nan nga mën a jëlee ay junni ci ay doomu aadama ñuy bokk benn duus ay toilettes yoo xam ne ñoom ñëpp ko bokk xanaa loolu feebar sax mën na caa jugee waa ji Sagna yemu ca ndaxte nee na yow nan nga mën a dëkkalee ay doomu aadama ci ay sàkke ak i mbaar bu ñuy togg ci mbedd ma lañ naan weng à ciel ouvert waaye koppar gi nga xam ne sax moom la ñu war a dugal kon ci plan Orsec googe waaw Mansour Faye day commencé naa séddale nag ñaari milliards ya yéeni kaa gi ne waa parti démocratique sénégalais day la ñu bëggoon daal moo ñu audité képp koo xam ne kon tax nga ca plan décennal googe ak wàllum inondation yi waaw waaye assemblée day daa xotti seen kayit ba ca digg ba laa la wax terminé yéene kaay ne moo tax Thierno Bocoum waaw yekk na lu mel ni xamee assemblée nationale googe les écoles yéene kaay ne tey rek day laa lay indi nag firnde ne wàllum inondation yi la musiba mbaa ba kumba la Sénégal day maa la ko wax juróom ñaar ci ay doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan seen moox allahu akbar lu ëpp kon téeméer ak ñaar ci ay kër yàqu na diggante Dakar Ndiaye Jël Joob ak Thiès dama ne la fukki région ak benn day mbir ma laal na leen bokk na ca ñaar fukk ak juróom ci ay département lu ëpp 16 798 personnes mbir mi laal na leen dama ne la lu ëpp ñaari téeméer ci ay soxna yoo xam ne dañoo ëmb day ak juróom benn téeméer ak ñeen fukk ci ay gone waaw yoo amagul juróomi at yoo xam ne boo sàggane sibiru bi la mën na leen a dal de di wàllum politisme maar di tali waaw yéeni kaa gi ne waaye coono li nga xam ne moom la ñu nimi ko ci réew mi la réew mi nga xam ne léegi ko màggat mu feebar laa la wax féppay miti waaw est-ce que gouvernement bi ñu naan dañu koy yaatal dana nekk saafara looloo jar a laaj évidence yéene kaa ne gis nga gouvernement boobee ñu naan dañu koy yaatal waaw ñetti ministre yoo gis ñaari ya du bokk ci classement bi di maar day taali calcul yo bëri ñetteelu mandat baa ngi ni lée ak opposition bi nga xam ne kon duñu opposé wu coronavirus yeeg ñi mu rey ni mbëree li bloqué gouvernement bi laa la wax laaste Souleymane Teliko de convoqué nañ ko de maar day taali ca section générale de l'administration de la justice ministre de la justice moo fa jaar moom lañ tuumaal de les écoles yéene kaay ne gis nga kuréel gi njaboote magistrat yooyu waaw nee nañu seen naataangooy ña ngay woote mobilisation générale ba pare nag tuumaal kon ministre de la justice ne moo génnee lettre juge Ousmane Kane ba muy démissionné waaw enquête yéene kaay ne UMS day kuréelu magistrat yi ñoom daal la ñuy naxarlu nee nañu gars yi dañoo bëgg a tëj seen gémmiñ de xooxatal leen tiital leen te loolee du fi ne Souleymane Teliko nag lañ koy toppee ni lée mooy kàddu yi mu mujjee yëkkati ci presse bi way Samba professeur Serigne Khadim Rassoul Thiam ci sursa waaw nee na Macky Sall suñ
diggante ak France war na cee jéem am tolloo la de équilibre am ta de parce que lu tolloog ñaari téeméer ak juróom fukk ci ay entreprise française ñoo am ci Sénégal gi léegi te gis nga fukk ak juróom yu njëkk yi waaw lu tolloog ñetti junni ak juróom benn téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom benn 3686 milliards la ñuy jëlee ci Sénégal laa la wax allahu akbar la ilaha illallah 24 heures yéene kaa ne lii de ay étude la nañu ñaari millions ak genn wàllu teges lëf ci ay sénégalais de léegi danoo ndóol corona gee fi jaar téeméer boo jël de fukk ak juróom ñaar daal dinañ cee yokku de maanaam jugee nañ ci 38% dem nañ daanaka léegi ci 55% laa la wax la ilaha illallah Mamadou Lamine Diallo ne Sénégal la ngay suux de bu doon gaal la dañ naan ma ngay suux de Macky Sall kay dëggal na li Mamadou Lamine Diallo waxoon Sud Quotidien ëllëgu politique ay Khalifa Sall waaw ci diggante ñaari safara la nekk laa la wax maa la ko wax diggante wàllum justice bi la ak ay atam tam Khalifa Sall ñaata at la am Alaaji Malick Gaye bu grand parti ci 24 heures waaw nee na opposition bi ci boppam ñoo war a bàyyi naan nañ leen auditer fichier électoral bi parce que loolee ngeen di def day tax nguur gi day am fu mu sukkandiku ngir ak élection locale yi laa la wax ay auditu fichier les ko yéene kaa ne waaye yow suñu avion bi moom anamu avion commandement bi waaw Pointe Sarène moo ma jaaxal Macky Sall dee démb ba muy dem ca réunion CEDEAO ge waaw président Gana day moo ko abal avion ilaha illallah lii dee nag xanaa mooy tës waaye nag ak lu suñu avion bi réer pétrole bi moom mënuñoo réer déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal Master Office